asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak benn ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benn fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy teete rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñëw ñaanu bis bi yow yàlla na nga yeesal ngëm ci sama xol allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saraxe lu toll ne ab tàndarma ci alal ju lew tey sunu borom du nangu lu dul lu lew sunu borom dina ko nangu ci ndeyjooram ba di ko yaral niki kenn ci yéen ni muy yore aw molam ba mu mujj toll ni aw doj xadis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayibin wala yaqbalu allahu ila tayib wa inna allaha yataqabbaluha bi yamini summa yurabbiha li saaxibi kama yurabbi ahadukum fuluwa xatta takuna misla aljabali rawahu Buxaari. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 6h00 di juróom benn waxtu yu tegal dara tisbaar 13h24 di benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 di ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 18h40 di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h14 di juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di so 18h36 di juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin